وقد هواحج الذين داموا في خدمتي وحبله المرام Cheikh Abdoulahi Mbaye kum jamonoonteel dimbali na la boo ko gëmee boo ko xamul Cheikh Abdoulahi defal na la ci leer Cheikh Abdoulahi Mbacke la naan ba gi jal du yal na aw nitam ba ñëpp a feesal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk julli di mbokk taalibe yi jot nañu ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mountakha ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Modou Habib xalifa Serigne Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak Serigne Ndiaga Mbaye xalifa Cheikh Mokhtar Mbaye Kayre ak Serigne Cheikh Abdoulahi Mbaye xalifa Serigne Cheikh Abdou Mbaye Kayre Serigne Khadim Mbaye Baye Fallou Cheikh Mokhtar Mbaye ki jaay ak ñureelam jënde koog taalibe mooy am mbégte di leen woo ci sant gi mi sant maamam Cheikh Mokhtar Mbaye Kayre bis bi nag kañ la le 14 septembre fii ci Mbiic Géejawaay en face terrain handball bi Serigne baa ngi woo ñëpp képp ko wax ashadu an la ilaha illallah ñu ngi lay woo bis baa ngi noonu daj nag ba dajatoo daj bay dajale ñàkkuloo ko dajel waaye Serigne bi daal woon na ñëpp fii ci Mbiic Géejawaay sant Cheikh Mokhtar Mbaye Kayre kon nag ñu jël kaddu gi nag jox ko Serigne Cheikh moom it mu woote ci turu taalibe yi. salaamaaleykum mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar kenn ku ne ci turam ak santam ci turu daayira xidmatul xadim ànd kook Serigne Khadim Mbaye ñooy woo bépp jullit bépp taalibe rawatina daayira yi aju ci kër Cheikh Mokhtar Mbaye Kayre di woo bépp daayira ñoo ngi koy woo. ñu ngi woo daayira yi aju ci kër Cheikh Mokhtar Mbaye Kayre gépp di ci woo soppe yi ak am di jàmm yi di leen ko yëgal le 14 septembre ci Géejawaay. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi santaat yàlla di julli ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Xaadim Rasuul soo leen gisee jataay bi xam ne bis bu rëy mi ngi ñëw bis bi mooy ban bis mooy sant Cheikh Mokhtar Mbaye te Serigne Khadim Mbaye di ko def ànd ko ak daayira Xidmatul Xadim yëpp ñu ciy jiital bu Touba yaa Faatu Fall jiite ko soxna Ami Faye Foras di ci jiital sëñ Fallou Faye ñoo ngi woo képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammad rasulullaah sëñ Khadim Mbaye woo na ci bis bi na ñëpp ñëw santale ko maamam ji Cheikh Mokhtar bis bi fan lay amee mi ngi amee Géejawaay fii Mbiic ci terrain handball bi ñu ngi woo ñëpp bu ko kenn wuute jigéen ñëpp nag maa ngi leen di woo na ñëpp ñëw ñu teel a takku ànd ni ñu ko daan àndee defar bis bi ndax bis bi bu jagee ñun la képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah daal sëñ Xaadim boo na da ca di ñaan aajo bu fa indi yàlla na ko yàlla faj ci barkeb Cheikh Mokhtar maamam ja na ñëpp ñëw santale ko maamam ja ñoo ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di woo waa Géejawaay gépp asalaamaaleykum wa rahmatullah. bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu sant Cheikh Mokhtar Mbaye Kayre le 14 septembre waaye nag parrain bi kan la Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman jàmbaari Serigne Touba jooju danañ ko ci fàttali ko ñaanal ko waaye Serigne bi ne mu ngi woo jànkatu alxuraan yi nag ak jànkatu xasida yi bu nu xëyee nag ci suba gi daanu jàng alxuraanul karim waaye durus fa xasida bu nu demee nag ba tisbaar ñu julli bernde waaye nag bu nu demee nag ba 17h ñëpp daje ci tant bi ñu jàng fa xasida rajas ak kuréeli xasida waaye bu nu demee nag ba 22h. jëm 23h danañu waajal cérémonie officielle bi ñëpp génn ci baas bi li ko dalee ka Cheikh Moustapha ba ci ka Cheikh Moutada waaye kër soxna Fajja nag ba ci kër soxna Mbay Serigne Khadim Mbaye mu ngi ni toog ak kan magam Serigne Modou ñaari jëm kenn bis baa ngi noonu Serigne bi ne ñaan na ku ci ñëw maamam Serigne Mokhtar Mbaye sedd la ku mu sedd nag boo dëppee nag sedd say mbokk bis baa ngi noonu bu ko kenn wute le 14 la ku bëgg saajo faju nag ñëwal Géejawaay nag fii Mbiic ci terrain bi boo ñëwee nag ñu duyal la nag waa ko Cheikh Mokhtar nag kun duyal nag boo demee nag dootoo tataan feneen nag déedéet kon nag ñu jël kaddu jox ko ki nga xam ni nag moo wootu bis bu rëy boobu di Serigne Khadim Mbaye moom la ñuy jox kaddu kon na ku ñëpp déglu. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nii mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di leen woowaat ci bis bi ñuy fàttaliku Serigne Mokhtar Mbaye Kayre Serigne Mokhtar Mbaye Kayre nag di kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba moom la ñuy fàttalikuwaat
di koo xam ne nii ku liggéeyal sëriñ bi la ba am ngërëmam ñu koy fàttalikuwaat di ci santaat yàlla bu baax a baax di ñaan nag ngëneel yi nga xam ne amee na ko ci sëriñ bi ci liggéeyam bu sell boobu mu liggéeyal sëriñ Tuubaa ñu ngi ko ci santaat di sàkku mbokk jullit yëpp mbokki taal bi yëpp ñu ñëw ànd ak ñoom ci sant sëriñ Makhtar Mbaye Kairé gi ñuy def ban ko dalee sant ba léegi nag ñi ngi am yokkute ak tawféex di ñaan képp ku fa teew rek suñu borom faj sa yaajo yokk say xéwal bu baax a baax dakk Seexul Xadim ngërëm li xam ne sëriñ Tuubaa gërëmoon na ko it maa ñaan képp ku fa tàbbi rek yàlla la suñu borom boole ci ngërëm loolu asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ci woo ñëpp daal